mbégte ak contentement comme nu ma koy amalee saa su ne fas yéene rek taalat sama live nar a jàkkaarlooti ak yéen ñu nar ko waxtaane rek ba benn heure bi ñu daal di dem tëri mais kontaanaat bu baax a baax ci yéen nëpp si yéen ñëpp nag yéen xarit yi yéen soppe yi yéen am di jàmm yi yéen sama ay followers ñenn sunu ay moromu papa sunu ay moromu yaay sunu ay moromu tante bàjjani ba sunu ay moromu maam dañuy bàyyi xel macha allah duma fàtte grande sœurs yi ak petite sœurs yi grand frères yi petit frères yi ba ci jarbaat yi duma leen fàtte macha allah kenn du yéen ak doom yi yéen ñëpp maa ngi leen di siyaarati ma nuyu sénégalais fu mu mënti nekk ci àdduna di nuyu sunu mbokku gambien yi ba sunu mbokku mauritanien yi ak sunu mbokku malien yi ba sunu mbokku guinéen yi maa ngi nuyooti ñëpp di leen di laajati rek mbaa lépp nice rek waaw man ça va lépp cool donc am nañu kaa bu ñu war a jàllale léegi nii si benn xale bu jigéen bu jëkkëram toroxal mu ne daf ko sàcc ak def ko lu ñaaw affaire yooyu dafa bëgg exprimer wu parce que téye na ko xolam munu ko téye bëgg na dugg ci live bi expliquer ce qui s'est passé après yéen ngeen woote wax ci seen xalaat du dëgg donc dinañ ci ñëw après mais dafa am rek lu ma bëggoon wax benn 2 minutes parenthèse daggkat yi préparé leen ngeen dagg comme kër gi mooy këru rien que la vérité nee naa leen lu xew ci TikTok bi buñ ci gisee rek incha allah buñ ci naree wax it dinañ ko wax buñ ko waxee nag dinañ am ñu jàpp ne lii Kaliphone wax de dëgg la am na ñeneen ñoo xam ne dañ ciy mer après daal di taal seen live daal di merati comme dab saaga bu ñu sonnee it ñu dem tëddi mais ñun loolu du tere bu ñu gisee luñ nar a wax ñu wax ko du dëgg parce que yàlla sunu borom moo bëgg ñuy waxante dëgg donc maximum de tapotage et de partage rek s'il vous plaît après ma wax lii après mu ngi noonu gis ngeen morceau bi ma teg léegi mooy morceau Massané bi mooy maam parce que fan yëpp ñëpp gis nañ ci TikTok bi maa ngi nekkoon ci sama mbiru doom beeg soxna si changel ko lal ak yooyu si loolu laa nekkoon fan yëpp si la focus wax dëgg fa yàlla te it ku sañoon sa jëkkëral defaral la loolu ku sañoon it sa papa defaral la loolu macha allah donc ñii di mer awma ak ñoom tontu l'essentiel li ma war maa ngi koy def macha allah donc xaaral ma miite la oh my god Kali yow tamit booti bàyyi nii xaw ma lan bàyyil ma miite la nga toog nga xaar wala nga seetaani beneen live merci beaucoup ma gis ay dagg ci TikTok bi fan yii yëpp nee nañu dañuy préparer ay togg xaw ma la 21 xaw ma la 22 bu ma juumul ñu ne Bijou Ngoné moo ko organisé dafa mel ni rek làmb buy am ñu ne Modou Lo mu ngi war a tëggal Balla Gaye wala keneen ku si ne di jaay sa bopp di waajal sa événement bu ma juumul ma gis benn vidéo xale bu jigéen boobu di jaayal Maam Njaay bu ma juumul dafa bokk ci ñi war a togg mu daal di def sortie daal di ne ñi mu nar a bokkal événement bi yépp ay maamam lañu bu ma juumul man loolu laa gis ci dagg yi xaw ma ndax bu dee dafa saaga wala mu xaste wala leneen waaye man laa wax li ma gis xale bu jigéen boobu di jaayal Maam Njaay savon bu tudd Ami Njaay bu ma juumul dama gis ne ko dañ ko boole ci événement togg bi war a am ci Bijou Ngoné mu boole ci ñoom Fouta Tampeek ak ñu ci bari nit ku ne nag nga war a mën a xool naka nga mën a waajale sa événement def sa showbiz pour ay nit supporter la pour ëllëg bu ñu nee togg bi ñëpp ne yaa jël pay ma gis xale bu jigéen bi vidéo bi ma gis laa wax man xaw ma ndax am na yeneen mais man bi ma gis laa wax xale bu jigéen bi ne lan fii ñu jëm muy togg bi jàppale ni maa koy gagné parce que ñi ma nar a sekkal mbir mi yëpp ay màgget lañu ay mère lañu ay màgget lañu man de loolu laa gis loolu est-ce que nit jaar na mu merci loolu nit jaar na mu merci pourtant Balla Gaye day naan Modou Lo jour événement bi bu ma la jàppee bu ma la dóoree bu ma la yenoo mu ngi jaay combat bi loolu la kii organiser affaire bi loolu la bëgg affaire bi def punch affaire bi def buzz ma gis kii nga xam ne mooy Maam Waalo damay tudd turam
moom it sortee ma daal di déglu si daggit yi muy xaste naan man de sama yaay amul ay vidéo awma lomotif awma patati patata waaw wax jooju bu dee ñun ñëpp ay sénégalais lañu lan moo ko andi ci toile bi ci kaay leen ñu dem ñu ngi waajal togg pour rassembler jigéen ñi ñu mën a doon benn pour ñu xool li ñuy togg bu ko defee nit ñi di si jàng institut mu doon image bu rafet moo gën jigéen ñi di dóorante di xeex di xuloo ma gis benn xale bu jigéen bi daa di toog ne man de fi ma jëm wóolu naa sama bopp parce que ay maire rek laay dajal foofu ay màgget ay maam man xam naa man maay jël ndam li loolu la Sénégalais dégg maam waalo bokk ci candidat yi waroon ne man de maire laa màgget laa waaye xale bu ñëw di nga xam ne mag jar naa bàyyi ci réew ñun ñooy mën a togg lu neex mu doon lu war a neex ñëpp tàccu mais ma gis ko muy def vidéo naan man kenn filmé wu mag ay cigarette ak man sama yaay amul lomotif ak man fatati patataak yu kenn xamut ay wax yi daanu si saret léegi ay nit bëgg a jàppale kooku di ko naan li nga wax mooy dëgg mais ana dëgg foofu mais ay nit di kaf ay nit xamuñu kaf ñuy andi xaste te ñoom buñ leen xaste jeex xastekat yoo xam ne buñ leen xaste jeex parce que bés bu ne ma wax leen ko xasit du xaste rawatina nga sekk kook ay xale yu ndaw say moromu doom say moromu sët bu doon xale yi dañoo dépasser les bornes nga mën a wax sax wax ju rafet ne man xale yi dama lay jéggi dem ci sa yaay moom mi lay yabal institut waaye xale bi bu ngeen xoolee vidéo yépp ci TikTok ñëpp a ngi koy gis muy góor di jigéen di mag di ndaw ñun ñëpp dañoo gis ne rek xale bu jigéen bi ne man de candidat la mais bu ma demee damay jël ndam li parce que ñi ma war a fekk ci biir mbir mi ay màgget lañu ay maire yi jeexal sax mais loolu ñëpp xam nañ ne loolu kaf la loolu jaay sa bés la léegi que les répliques ñëw di gaaral di naan man sama yaay sama lomotif ak ni ay wax yi daanu si saret dama ne Maam Ndiaye Savon man bind naa ko léegi message xëy na bu dee mu ngi Dubaï heure bi ñoom ñu ngi si ay 2 heures du matin mën na am tëdd na dina ma tontu dam ko ne rek woo ma loolu laa ko bind message salut maam woo ma bu ma woowee ak jàmm dinaa ko ni sa booy bi xaw ma Ami Ndiaye bu dee yow lay représenté ji si xew ma togg ba bu mu dem man de loolu laa koy conseil bu mu dem parce que nit bu lay wër jéem jotu la dina seet fu la gën a jege mu jaare fa lu leer laa leen wax togg bi ami xaw ma lan du si am dara lum si nar a jëlee mooy ñu sotti ko foofu ab gàllaaj wala beneen nit jóge fële am lu mu ko def bu maam ñi bisee mu jege ko mu jaar foofu dee mu jaar foofu gumba mu jaar foofu torox lu mel ni miti laa koy wax bu dee déggal na ma man de laa man paa bii man màgget bii Maam Ndiaye Savon bu dee déggal na ma bu dee kee apprentim la di liggéey ak moom na ko ne bul dem man de loolu laa koy wax bu mu dem rawatina fu mu dem dafay dajeek ay nit yor xol yu bon bu mu dem de bind naa ko message nag li ma koy wax it wax naa ko fii xëy na di ngeen ko dégg yónnee ko wala ngeen woo ko ne ko bul déglu lu la Kaliphone wax bés bu ma déggalul jour dina ñëw ma ne ko waxoon naa la ko mën nañ la si sax jéem a wutal humiliation ñu humilier la naan plein wu Maam Ndiaye dañ ko gañe dañ ko dóor fekk lépp lu ñuy waajal pour humilier la parce que kii organiser mbir mi tey ba mu déggee coow li am barkaati démb moo waroon jël kii sax daa di ko ne yow disqualifié nañ la si mbir mi man jàmm laa woote salaam laa woote rawatina apporté loo ma dara ci mbir mi lu mu dee tabaski passé Maam Ndiaye Savon yëkkati na 1,5 million dem na ba ci biisu jënd na foofu xaru tabaski apportel na ko dara lu mu dee bu organiser événement Maam Ndiaye da siy def xaalisam mais maire bee moom gisuma lu mu mën a apporter biisu donc biisu moo waroon arbitrer man bu ma organiser sama événement ma bëgg mu neex ma bëgg mu am ampleur ma gis ku ma koy sabateel dam la siy rocci dam lay génnee amuloo ma njëriñ ba yoboo nga mer ba yoboo nga jooy ba yoboo nga dee man loolu lay mooy sama wax donc biisu ngoone waruloon bàyyi di mu jàll parce que mu ngi ci TikTok bi mu ngi gis lan la na calculer kee dafa génne def showbiz
nit ñi may fekk ji ay maire lañu ay màgget lañu foofu dara nag fi lu ñaaw kee génn di andi ay gaaral cigarette ak ay sa yaay cagalaak ay lomotif ak yooyu c'est impoli bu dee Bijou Ngoné day woote ne dëgg la bëgg na Mame Ndiaye Savon lii warul bàyyi mu jàll bu dee dëgg la bu dee bëgg na ko nag bu dee boppam nag personnel intérêt lay wër nag ñu xamee ko nii tamit mais kon tamit Mame Ndiaye Savon moo war a am fulla ak fayda sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la ma ne yaa ngi gis ñu ngi saaga sama yaay ci sa événement bi di ma xas sa événement bi sama ki ma yor du ñëw parce que ba nga gisee ñuy xas sama yaay jéemoo intervenir nañu waxante dëgg man de mooy sama dëgg te maam bu ma ko jotee bu ma wooyee lii laa koy wax bu ma déggalee bisimilah bu ma déggalu wax rek laa mën moom boppam te waa tim maam bu ñu ma déggee olof laa làq dinañ ma ne kali li nga waxee dëgg man kenn du ma tuutil yàlla dëgg la bëgg mënuñu dem ne dañuy dem benn combat ñu gis ci combat boobu ay manque de respect ay temps ba ñu toogee fii xaw ma yan mbër ñoo doon bëri ñu gis benn mbër bi saaga beneen mbër da nga gis ñëpp jóg dal ci kaw mbër boobu ne lii bëri kese la jarul saaga jarul manque de respect yaayu mbër bi kan la xamatu woon ban mbër la yéen a ngi koy fàttaleku Sénégal xaw ma ban bëri moo amoon benn mbër jékki-jékki tudd yaayu benn mbër ñëpp génn dal ci kaw mbër boobu ne ko yow lii sport la jarul ngay tudd ay yaayu jàmbur. donc lii ñuy def nii tamit dajale ay jigéen xale bu jigéen bi bu doon dafa génn wane reewande sax ñëpp dal ci kawam ne ko yow xamal respect bàyyi leen andi problème mais génn ne man damay togg ji mais ñii ma bokkal compétition bi ñëpp ay maire lañu ay màgget lañu mais loolu y a rien de mal loolu y a rien de mal loolu ku ko ñaawlu doo nit parfois ngay jam naan moo paa yi bu ñu leen jàppee wala ay footballeur célibataire ak marié da ngay gis célibataire yi ne marié yi de bu ñu leen jàppee dañ leen di rey parce que amuñu njëriñ mais kaf la mais foofu ana manque de respect nit bangum jëm mu toog ci TikTok di jékki-jékki di fàttali loo xam ne amul benn njëriñ mooy lu ñu tee seen biir xol yi naan man vidéo ñu ma fii may génne ay cigarette ak mais kooku lu si yoonam mel ni kooku moo wax te kooku waxul jàpp jàbburam dem charge ji ay conteneur am di viviwam mais lu ñu wax rek faaw ñu rax si leneen après sénégalais bëgg seetaan benn Kaliphone boo waxee ñu ne ko naa fekk la dëgg lañ fi toogal dëgg bu ko Mame Ndiaye defoon it noonu laa koy waxee parce que yàlla moo bëgg ñuy waxante dëgg lii amul demal ñëw man Mame Ndiaye bu ma woowee téléphone mbala bu ma audiowee dinaa ko wax lii ma ko wax nii en direct yéen ñëpp ngeen dégg ma ne ko bu dee Ami Ndiaye déggal na la sa raq la sa mbokk la sa xarit la yow lay liggéeyal bu mu dem ci compétition bi ak luñ la mënti fay bu mu dem rawatina duñ la fa fay dara ñaar nga siy jële benn bi ñu humilier ko foofu beneen bi ñu liggéey ko foofu lu ñuy waajal jour ji mu toog ànd ak ay nitam ni tey jóge fale rek sànni saafara jaa di nem ne rawatina tey boutique maam bu nit ñëwee foofu di sànni saafara gardien yi ngi foofu caméra yi ngi foofu lu ñuy ragal a def la jamono ji bul wóolu kenn bu leen may occasion bu ñu defee lu bon lu mel ni mi di laa leen wax nag bay bon nag après nañ yóbbu sama wax bi yóbbu fu ne jamono ji moo toll jamonoy moytu jamonoy tiit man du ma xam ne sama noon nga may ñëw di bokk ak yow compétition man compétition bu sama noon bokk du ma si bokk lu leer laa leen di wax awma lu mu fay def rawatina compétition boo xam ne du ma fa gagné dara jour boobu damay toog sama place jaay samay diw ma gagné mais nar a jël oto dem ci compétition nar a jël xaalis participer si nar a togg ñaq tàngaay sonn après doo si am salaamaaleykum loo si amee mooy ñu jékki-jékki joxe résultat bi ñu ne yaa jël 4e yaa jël 5e loolu rek humiliation la ñu ne waaw waa tim sàngam ñoo jël ndaare gàcce lay doon de lu leer xam naa ne bu demoon xale yi mën nañ togg ak yooyu mais dañuy def le tout ba ñu ne nañu may mairie màgget yi ñu jël ndam mu doon toog wax nag une semaine mu doon naqar ci yéen ngeen ne nag Kali waxoon na ko lu leer laa leen wax lamb bi yi da ngeen di koy gis ci lamb bi ñuy sotal benn mbër di xeex benn mbër gis ngeen ko ci lamb ji ba ñëpp toog ne ñëpp gis nañ ne dañoo sot mbër bi loolu it moo am ci TikTok bii dañuy sot lu ñuy waajal la pour rey la pour dóor la arrêt donc maam mu ngi voyage man message naa ko tontoogul bu ma tontoo lii laa koy wax ku ne saytaane laa yàlla naa yàgg nekk saytaane bu dee da nga jàpp nit ki sa nit la boo gisee danger bu jëm envers moom da ngay taxaw avertir ko bu dëgëree bopp nag mu dem def ko lum ci góobe ëllëg nga xam ne yow nekkoo magum xamoon naa ko da nga nekkoon magum waxoon naa ko man je suis comme ça je triche pas man du ma magu xamoon naa ko noppi damay ne magum waxoon naa ko la nga xam nga wax moo gën nga xam nga noppi parce que ëllëg bu yàqoo dinañ ne lu tax waxoo ñu woon xamoon nga ko c'est trop tard loolu mooy docteur médecin après la mort
munoon nga ñu ko wax bu ko defee duñ ci dem nga noppi ba ñu dem ba lii am après nga ñu koy wax kon sa wax soxlawuñ ko moo tax fii laa ko waxee yéen ñëpp nag ngeen déglu waaw. TikTok comme kii nee na Kaliphone s'il te plaît toppatal sa affaire ngir yàlla maa ngi lay bloqué ndànk nga dem seetaani ñii nga xam ne dañuy toppatoo seen affaire dégg nga merci beaucoup bloqué naa la aw ma sa jot ok bloqué naa ko moom dafa commentaire mu ne Kaliphone toppatoo sa affaire ngir yàlla TikTok bi amul toppatoo sa affaire ñëppay dugg si affaire u nit ñëpp a siy communiqué ay nit a ngi siy wax ñeneen di si wax mais bu dee Kaliphone ay wax ñu ne waroo si wax parce que li may wax arrangé wu leen bëgg nañ ma noppi parce que xam nañ ne paa bi xel kese la. arrangé wu leen li ma toog nii di wax nii arrangé wu leen léegi da ngay xëcc ndànk rek bloqué mu dem si ñii di toppatoo yëfu nit mu wax ñu seetaan ñooñu du dëgg man maam bu dee déggal na ma yaayam it mu ngi may déggal ami xaw ma lan mu ngi may déggal ami boobu man aw ma numéro am xaw ma ko mosuma wax ak moom mais bu dee mu ngi seetaan bu ko ay wut buzz ak yenn naan maa ngi togg ji programme naa togg ba pare tegal lépp demal jaay demal togg sa njaay demal liggéey demal jaay ñi ngay sekkal duñu ay nit yor xol bon lañu man nag duma xam ne yow sa xol bi dafa bon ci lu ndaw rek ñu kaf ngay mer bay wax ay wax yi dégénéré ngay bëgg may sekk ak yow ñu naan yaa jël pied wala 2 wala 3 ñuy toogante foofu di nroole ay yére di nuyoonteeg yooyu du ma def semblant du ma toog ak yow du ma bokk ak yow jour lu leer waaw lu leer loolu laa ne woon dinaa ko ci dolli après nag ngeen def réunion xool bu dee Kaliphone li mu wax baax na bisimilah bu dee baaxul it bisimilah new ma maam na xuloog biisu ngóone ay gaañ lañu mais lii dama koy wax pour intérêt moom ak ñi koy topp ak ñi ko bëgg buñ ko jotoo nit lii lañ koy wax buñ ko mënoon wax dinañ ko ne maam lii la Kaliphone wax ñun loolu lañ la bëggoon wax mais mënuñu la jot waaw mbir mi kaf la foore ay nit di si doon ay rancune di si mer di si soulever di si manque de respect ay yaay looy wut ci loolu boycottel waaw nga am ñu nga xam ne ñu yaru lañu ay mag yu yaru nga bokk ak ñoom waaw loolu mooy wax ci loolu mooy tontu bi waaw am na ñoo xam ne moom ba ñuy dee naqar la leen di rey dañuy mer parce que li leen dal dañuy yaakaar ne diw moo tax loolu dal leen lu leer laa leen wax day am lu dal nit ñu yaakaar ne diw bi moo tax loolu dal ma naqar bi may dund ma gis leen ñoom ñu ngi dund ajane di kaf di foo di rey di yëg si avion yi di yóbbaale famille yeeg raq mag ak ndaw ak yëpp man mënuma ko sax sama doom yóbbu sax te ngéej xaaral ma mer ñu mere nit ki loolu dafay am waaw loolu dafay am lu leer nañ laa leen wax tontu bi rek mooy jëlal sa doom yëgal ko avion jëlal say frère yóbbu leen ci avion yi dem voyage jël hôtel ñëw waaw après ñoom ñu toog ci seen néeg 2 centimètres tàngaay di leen rey ñu buuxante di kii après ñu tëddi waaw affaire yi xeex da nga koy mën am na yoo xam ne bul génn da nga koy jëf nit ñi di gis looloy dëgg waaw am na moo xam ne moom nit da ngay mën xeex nit boo xam ne dafa yor xol bu ndaw di naan day xeex ak yow da ngay ñëw rek xoola taal sa climatiseur wane sa lalu reposer bu saf-sap xam nga happiness sa doom happy après ñoom nga seetaan leen ñu toog seen lalu jamonoy la joor yooyu waaw lalu jamonoy la joor yooyu waaw après ñoom yooyu rek la ñuy wane bois rouge yeeg yooyu kan xamut donc mu ngi noonu yàlla na yàlla defaral ñëpp jàmm yàlla na yàlla defaral ñëpp salaam léegi ñu nar a ñëw ci kaa bi loolu laa amul pour wax man sama yax li laa yax après nag ku taal live am mer man je m'en fous du dégg man moom Kaliphone ku ko xamul dégg nga ko li may wax bu ma ko ragaloon du ma ko wax waaw man ragaluma ko saaga ragaluma ko xas ragaluma ko wax leneen léegi ñu jàll si kaa bi bu ngeen tapp